mbay si mandu si yow di la xool lu ko jar ba mu tax la nga réer mi ñu moome ñu dolli ñu leer mi ñu moome ñu dolli ñu leer kon yéen ñii ñu féete mag ñun xale yaa ngi ñaan bàyyi leen ñu xel ndax ñooy dooni magi ëllëg liggéey bu dul matee ci yow ngalla waay bàyyi xel ka muy matee ci moom miinal ko yoon wi dana waral du réeri ëllëg yéene suñuy seetu yi ñuy xool ngir defaru te loolu ñuy gis ci seetu yooyu lee noonu lañu nar a may ëllëg te nag ci diir bu gàtt ñooy dooni président yi ak waa cellule féminine dooni secrétaire yi ak waa action sociale ñun ñooy dooni moniteur yi ak secouriste yi dooni encadreur yi ëllëg yéen mag ñi yéen nañu uuf te ñun ñooy uuf ñi nar a ñëwi ëllëg boo leen fàttalikoo ci ginnaaw suñu responsable moral ne leen woon ca Kennedy feral na leen kon falu leen ci ñun ñuy muy nampal ngir yaakaaru ëllëg ñun xooñoori Sëriñ Babacar Sy ñooy meññantu toolu Moustarchidine te toppatoo meññante nag dana waral naatu ëllëg Ô cadet Moustarchid, elle tangue, elle s'affole, ma bonne vieille pirogue victime d'un méchant récent bug. Et mon peuple, embarqué dans un canoë fou, suit les eaux troubles menant au bourrissou. Le voilà mouillé par les flots de mensonges et de corruption par les leurs, par les intimidations et les compromissions, par les trahisons, les haines, les malversations, les rancunes, l'usure et les heurts d'ambition. Oh oui, je n'ai pas peur de vivre dans ce monde fou, car je suis cadet Moustarchid, éduqué pour être toujours lucide, même dans les plus grands tourbillons, surtout plus tard, en face de beaucoup de millions. Moi aussi, je suis un vrai cadet Moustarchid, vivant d'espérance, reniant les roses, refusant ardemment l'ignorance, nourri de bienfaisance et surtout de connaissance. Oui, je suis cadet Moustarchid, et la vérité très semée dans mon cœur a germé chez moi en chant d'honneur. Dans mon âme, fertilisée de foi et de patience, clôturée de discipline et de bonnes expériences, s'est éclose la belle corolle de l'excellence que j'ai humée pour réussir mes performances. Oui, oh oui, nous sommes de vrais cadets Moustarchid, des enfants de Seydi Moustapha Sy, celui qui protège notre bonheur là-bas et ici. Nous sommes des enfants pas du tout classiques, car confiés à ce saint, aux sept ancêtres mystiques.
Rabbana sunu Rabbana